leen ngeen déglu ma xu li may wax parce que damay bañ ku ma duulal dem naan Pambaay nee na Jimbori nangam Jimbori foog ne dama génn di ko attaqué non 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 moom ay source am la yor mais man dama xam loo xam ne moom xamu ko soo dama koy leeralal li ma dégg moom laay leeral mi ngi nii. xam nga ñoom mënuñu ànd nekk benn gang. ba pare léegi gang boobu gang bi lan moo leen boole ba pare gang boobu kenn ku ci nekk lan la doon wut. kan moo doon financé gan bi. xam nga lu mu la wax. ak lan mooy affaire bi ba pare dafa am benn affaire bu garaaw bu ci nekk Bamba te bàyyiwoo si xel. boobu léegi dañ naan am na benn xaalis bu ñu leen daan yónnee bu jógee Amérique. benn waay di leen ko yónnee. benn waay xanaa amul tur. par màggal quoi. non par màggal. mais tey ki leen yónnee xaalis bi xoolal ki leen yónnee xaalis bi pour man soo ko gisoon mooy seefu gan bi. lu tax moom bu fekkee yónnee xaalis la tey mun nga yónnee xaalis ku la neex mais tey bu dee def lu baax ndax mun nga ko yamale ci benn côté kese xam nga daf leen yónnee xaalis du dëkk chaque màggal waa léegi chaque màggal benn place boobu dong lay yónnee xaalis bi. fecckat yi lay yónnee. waa dama mais mooy seefu gan bi. ok tey nii xoola boo fexee woon ba xam ki nekk Amérique di yónnee xaalis bi xoola mooy seefu gan bi moo leen dajale parce que tey mbooloo bu toll noonu mënuñu di daje. léegi Jimbori kii yónnee xaalis bi te nekk Amérique laa lay leeralal mooy kan ba pare leeralal la lan la séq ak Pape Médina ba pare leeralal la lan moo tax mu yónnee Pape Médina xaalis Aziz Dabala xaalis ki nekk Amérique Pape Médina la tudd Pape la tudd waaye Médina gi mu dëkkoon ñoom Aziz dëkk ginnaaw raay boogaa miy feccal Ndeye Gueye dëkk Géejawaay ñoom ñett ñoo daan ànd Pape la boogaa Aziz Dabala ak xale bu tudd Xaadim gisatuma ko sax te dëkk Pikine ñoom ñeent ñoo daan ànd nekk ay xale ndaw nekk ay fecckat mais Pape Médina mi nga wax ne mooy chef de gang bi Jimbori da nga juum Pape Médina soo gisee Aziz Dabala di ko tudd toujours naan sama xarit bi nekk Amérique dañoo ànd fawandoo ñoom ñëpp màggandoo yaroondoo Pape Médina yàlla wërsëgal ko mu am visa dem Amérique di liggéey xam na ni Aziz Dabala nee naa la fecckat yi yoruñu dara waykat yi ngay gis Sénégal ñu naan leen waykat yi yor nañ lu ne yoruñu dara waykat boo fi gis mu gaare oto di jaagaree ka takk ay seen ak tabax ay kër ki xola li yoruñu dara Sénégal yoruñu dara artistes yi yoruñu sak la ñuy demee sëgam waykat yee yorul dara asamalaak fecckat yi yoruñu dara te rawatina nga jël appartement di ko fay suba ngoon guddeeg bëccëg weer ak morom ba nga war a fay te fecc bokkut ak nga dem di way mën nga dem way nit sax mu may la waaye boo feccee bu ñu mayee waykat ba 10 000 yow 1000 francs lañ lay may donc tey Pape Médina xam na ni Aziz xaritam bii mu daan àndal suba ngoon guddeeg bëccëg mu nekk Sénégal di fecc moom mi ngi Amérique wërsëg wi nekk Amérique moom mu am ko moom amu ko donc tey moom am na droit tey Aziz Dabala am problème ne ko may ma te loolu xarit bu baax moo la koy defal ñaata nit ñoo xaritoo ak nit nga xëy nga tukki yow soo tukkiwee sa xarit bi nga daan àndal bu la woowee sax boo ko mayee benn yoon bu la woowaatee nga bloqué ko am na ñoo xam ne nii daan nañu ànd ak seeni xarit ba dara dul dara léegi dugg nañu Europe wala dugg nañu Amérique 1 franc duñ ko yónnee seen xarit mais Pape Médina tey ku toog ci télé mu am ay mbokk chaque jour muy tudd Aziz Dabala chaque jour Aziz Dabala loo wax boo ko tegalee micro du ne maa ngi gërëm Youssou Ndour du ne maa ngi gërëm Pape Diouf du ne maa ngi gërëm kenn Aziz Dabala saa boo ko tegalee micro danaan maa ngi gërëm sama xarit Pape Médina Pape Médina du màggal kese lay yónnee Aziz Dabala man gisuma Pape Médina mi ngi Amérique
gisuma Pape Medina mi ngi Amérique maa ngi Amérique wëruma ko wëruma soxlawuma ci moom dara nee naa la man xale yii soo gisee ma sonn ci kaa bii xale yii ba ñu nekkee xale laa leen xam ba ñu nekkee xale laa leen xam ñu nekk ay xale yu ndaw Ndeye Gueye man artistes yu bari Ndeye Gueye moo ma leen indil sama kër Ndeye Gueye moo ma indil artistes yu bari sama kër parce que moom la fecckat yi bëggoon ak Fatou Waré mii artistes yu bari moo leen indi sama kër ak Ndeye Gueye donc ñoom bu nekkee ay xale ma xam leen ci baax xam leen ci yaru xam leen ci réglé xam leen ci am fulla xam leen am ci am fayda tey bu ñu amee problème bu mel nii ñëpp di taal seen live di wax man am naa droit taal sama live wax ci rawatina nag am na ñoo xam ne dañuy wax te li ñuy wax duñ ci seet yàlla seeni seeni bànneexu bakken lañ ciy topp te xamuñu ci dara di dugal nit ñi di tuumaal nit ñi xam nga man ku mel ni man boo ma tuumaalee dama naan maa tey xam nga man su doon man la nga ne ma nangam dama naan maa tey génn saaga la yekk loolu mel ni talaatay ndeer démb caga Dubaay ba mu taxawee daan ne mama naa xaw ma papa naa Amérique tuddul sama tur waaye dama xam ne man lay waxal damaa génn tey ci live fu Adamo 35000 personnes ma yekk ko fa lu mel ni talaatay ndeer saaga ndayam ba mu saf man dara bëgg a juma ndax am na ñoo xam ne buñ la gisee ngay wax nit ñi di la seetaan dañuy bëgg wax la loo xam ne da ngay tiit nga ne xaaral ma génn ci lii xaaral ma noppi lu ko mooy su ma noppiwul dinañ ma fi tuumaal wala ñu wax ma loo xam ne nii tey du ma neex waaye man dama ne caapa ak poqotaan laa yemale fu ma jot dugal sama gand gi man nee naa leen réseaux sociaux bii amul benn doomeram buy taxaw di ma wax loo xam ne nii day tax ma tëj sama live fi ne du ma waxati réseaux sociaux bii TikTok bii palaasu yin yang bii palaasu shing shing yang cing bii ñii nga xam ne seen maam yi borom bëtu sew yee ko defar palaasu borom bëtu sew yii benn borom bët bu dijj doome raamu borom bët bu dijj du taxaw ne ma mbaaya tëjal sa gat gi may tëj sama gat gi yàlla tere Jimbori dangaa juum Jimbori da nga juum soo mënee defaraat lii nga waxoon defaraat ko yow da ngay communiquer bien macha allah Bamba moomu Bamba man xam naa ko musuma ko gis waaye Gàmbi laa ko gis Bamba il est très intelligent musuma nangu sénégalais defal ma interview man bu ma demee Gàmbi waaye Bamba fekk na ma soirée Wally Seck mu dégg ma micro ma wax ak moom parce que Bamba question yu yiw la lay laaj question yu rek la lay laaj du la dépassé du la wax lu bon du la wax lu ñaaw du la laaj question yoo xam ne yow da ngay feel uncomfortable Bamba da lay confortable loo parce que nit ku baax la moom Bamba donc tey su ngeen amee site bu mel noonu su ngeen di wax da ngeen di wax loo xam ne nii tey du ngeen dugal doomu aadama yéen vous êtes suivi par le monde nit ñi dañ leen di déglu mais soo taxawee tey nga taxaw nga ni kii yónnee paasu màggal yi te nekk Amérique te kenn nekkul Amérique ku dul Pape Medina man moom Aziz Dabala musuma ko may 1 franc yorul sama numéro yoruma numéro man bañ naa ko ba Sénégal léegi sax ku ma ñaan duma la may yónneetuma kenn ndax nit ñi léegi ay doomeraam lan da ngay yónnee nit may ko xaalis ndimbal mu xëy dem xeex ak nit rey ko wala mu di xëy def lu bon wala mu xëy taxaw ci internet bi def tooxi dunaam taxaw ne Pape Mbaye ma yónnee xaalis bi ku koy miim bu génnee reçu bi ne xaalis baa ngi nii numéro mbaa yaa ngi turu mbaa yaa ngi nii ku koy miim damay génn te rek di cottanteeg ñoom aya bi mbam satalaa kurus ku yebul looy yónneeti nanga ko xam koy mayati nanga ko xam parce que nit ñi ay doomeraam lañ te léegi comme que rey gi daa bari di nga yónnee nit may ko xaalis jox ko xaalis ñu xëy ñu rey ko ñu ne kat moo yónnee diw xaalis Pape Medina man dama xam nee naa leen kaa bii ba ni muy mujjee ñeent ñii dama leen ciy setal wecc ñeent ñii dama leen ciy setal wecc Pape Medina ma ñu tudd kooku moom wax ak moom sax yàq baat la ndax ku nekk Amérique moom xam naa ni moom loolu mucc na ci waaye duulkat yi mën nañoo duul man mii sax mën nañ ne ma Pape Mbaye moo ñëwoon ba buntu kër Aziz Dabala ci Pikine sol mbaxane yor paaka ba jam waale juróom-ñeent
jam Aziz juróom benn yootaan ndànk bi muy dugg aéroport di dem Amérique ñu ngi koy gis caméra yaa ngi nii mbaa yaa ngi ci seen mën a duul ak seen degré duul dara safu leen mën na nekk de ay duul rek ngeen di def comme que yéen a commencé naan papa naa Amérique ak papa naa Suède ak papa naa caleçon papa naa lawbe mama naa savon papa naa mbër ku ne ngeen ne ko papa naa bëgg koo boole papa naa premier ministre sax am na ci lu ne mën naa ne kaa bii ku xëy ñu ne la yaa rey Aziz Dabala bu ko weddi ku xëy rek ñu ne la yaa ñëwoon nee naa la man mii mën nañ xëy ne mbaaya moo jóge ba Amérique déedéet mbaaya rey gi fekkuma Amérique mbaaya moo jóge ba Dubaï yoot ndànk dugg ci wëlisu sénégalais làqatu ci ndax bu wàccee aéroport ñu gis ko du génn waaye mu làqatu ci wëlis ñu borom wëlis wa génn mbaaya dee ko ne ko yóbbu ma fu Aziz Dabala dëkk ñu ne ko Aziz Dabala fii la dëkk mu génn yoot ndànk fëgg Aziz man la mbaaye Aziz ubbi mu fekk ko fa jam ko ba muy sedd guy waale di wax mu ne ko man la mbaaye jam ko mu sedd guy duggaat ci wëlisam dugg si waat Dubaay gii ndax seeni duul seeni dëgëre duul rek ngeen di def su ngeen gisee ngeen saf ci sàpp lekkatu leen naanatu leen jaamootu leen yàlla julleetu leen yéen sax bañ ñaa ko ba du ngeen julli wooru leen bañ ngeen ko ba du ngeen woor loolu moom seen dikko la du ngeen julli du ngeen woor xamu leen yàlla xamu leen yonent bi saa bu ngeen xëyee déglootu leen musique déglootu leen information yéen a ngi xool ku tàllaayif naan Aziz Dabala moo waali Aziz Dabala waali Aziz Dabala waali loolu rek ngeen di wër ak dulkat yu mag yi moo tax dulkat yëpp a rakkaaju mais Aziz Dabala mook Pape Medina ni mu mel ci Aziz Dabala papa naa kurus ki bokk ak Aziz Dabala nday ak baay sax melu ko ci Pape Medina Aziz Dabala kër Pape Medina la dëkkoon lu ma leen wax du deñ ñiy wax ñii ñëpp ay duulkat lañu duulkatu ndaanaan yee génn man jomb naa di wax loo xam ne du dëgg yaa ngi dégg Pape Medina Aziz Dabala ci boppam Pape Medina moo ko hébergé woon mu dëkk ci këram ñii naan 7 personnes la ak ñaari jigéen dañuy fen yëfi du gang yëfi du gang yëfi buy am benn nit moo ko def su baree ba bare ñaari nit waaye man ba li ma gëm ba gëm benn nit moo def yëf yi su baree ba bari ñaari nit waaye ay 7 personnes 8 personnes mu yéen xanaa wér ngi yéen sénégalais yi chaque jour ñu def leen dof chaque jour ñu def leen ay dof te du ngeen nangoo yeewu yéen naka la 7 personnes ak ñaari jigéen di nekkee ci buntu kër ñiy taxaw di garder te dëkkandoo yi duñ la ne am na ku ñu gis mu taxaw ci biir ci buntu kër gi sol mbaxane wala mu taxaw ci buntu kër gi takki gerefaas wala mu taxaw ci buntu kër gi sol audi vidéo boobu ñuy wane naan caméra la ñoo leen wane ñooñu vidéo boobu lu yàgg la dañuy fen du foofu vidéo boobu ngay gis ñu naan borom masque bi ñii loolu di vidéo fi Aziz Dabala dëkk vidéo boobu dañuy duul du foofu nee naa la ko ñu Aziz Dabala boo demee amul caméra surveillance kër Aziz Dabala boo demee amul caméra surveillance donc tey su ngeen toogee ñu naan leen 9 personnes a reye ki 7 personnes ñoo reye ki 8 personnes ñoo reye ki dañuy fenn Aziz Dabala kii ko rey daf koo xam fréquenté ko dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ci sa kër surtout artistes yi moo tax kaay nag ma wax leen nag yéen artistes yi yéen fecckat yi yéen ñi am buzz bàyyi leen di fréquenté xale yu góor yi góor goo xam ne du fecckat góor goo xam ne du waykat góor goo xam ne du tëggkatu sabar naankatu kafe la
bu jugee takk ndomb la ca baat ba tux yàmbaa naan cigarette di ñëw naan la grand na nga def yaa ngi ci jàmm sama grand bi waaw yow borom baax nga barki yàlla yow boxo la man yaa may jàppale grand bàyyil ñooñu ay doomeraam lanu dañuy xëy ñooñoo lay rey fii laa ko wax ma ne leen Aziz Dabala ki ko rey du fecckat du tëggkatu sabar du simbkatu gaynde du woykat du caga du lesbienne du góor jigéen juróom-ñaar yi ñi rey Aziz Dabala bokkuñu ci ma waxaat ñi rey Aziz Dabala ki ko rey du caga du lesbienne du fecckat du tëggkatu sabar du woykat du góor jigéen du lesbienne ndokk nag tey ba ñu nee am na ku ñu jàpp kooku nag wóoruguma duma ci sori parce que man preuve laa bëgg man dama bëgg su may wax ñu ne Mbaye lii mu wax am na fu mu ko teg waaye tey bi ñu jàppee gisoo yàlla li muy def man chaque jour su ma waxee yàlla yàlla day dëggal li may wax yàlla dafa mel ni danaan xaaral ma dëggal waxi Mbaye ji tey dañ ñëw mënoon nañ ne jàpp nañu benn waay bu tudd diw rek arrêté waaye dañ ne jàpp nañu benn waay ju tudd diw maçon la et góor jigéen du maçon góor jigéen du maçon góor jigéen du menuisier góor jigéen du menuisier du doon mécanicien góor jigéen du def soudeur góor jigéen du doon métallique benn métier la góor jigéen yi def muy tailleur suñ ñëwoon tailleur la ma ne turki jam góor jigéen yi moom fu mu nooyee rek tailleur toog kara di machine waaw yooyu moom seen yëf la waaye iwe kopp raboté suude mécanicien tabax du ci ñoom seen yaram yi lañ bëgg xoola théâtre azula booba bañ ko joxee mool ya naan ko mool ya dafa taxaw ne ko xoola sama yaram bi ni mel kon tey buñ nee am nañ ku ñu jàpp dama ne suñ nee am nañ ku ñu jàpp ñu ne maçon la kon dañ naan kii ki ko rey du góor jigéen xale yu góoru doome xaraam yi nga xam ne nanguwunu liggéey nanguwunu daan seen doole tux yàmbaa sàcc naan sàngara ñëw sa kër suba ngoon guddeeg bëccëg waa grand bi ma ni waaw yow grand bi da nga baax xoolal man ku la laalaa grand bi di xool sa portable di xool sa kër teg la bët suñu demee ba nga xam ne soxla nañu xaalis xam nañ ni léegi agressé koo génn agressé ko ñu téegal sa maam taal la ñu ne xaaral ñu dem suñu xarit yi nga xam ne ñoom la ñuy fréquenté te yor nañ xaalis parce que Aziz Dabala soo ko foo gisee da ngay foog ne jeexlewul dara te Aziz lekkul naanul Aziz ñaamaani yaraani mas pa bois pa ku xool xeetu tisi yi Aziz di sol xam ne Aziz amul dara ku xool xeeti tuba yi Aziz xam ne Aziz amul dara ku xool xeeti semisu Aziz xam ne Aziz amul dara ku xool xeeti caqi Aziz xam ne Aziz amul dara Aziz takkul or Aziz takkul jamaa Aziz dawalul oto Aziz yorul dara Aziz ay moulin su tisi mètre 1000 francs yi pièce bi moom la Aziz di sol yaa ngi dégg donc dañ koy jël foog ne dafa yor lu dul jeex ñu dem fekk ko këram nee naa la dafa am man xale bu góor bu ma jege naan ma Mbaye nañu xaritoo bu ma inna ma andre ma sa uy góor xale bu góor bu ma ne nañu xaritoo wuyu yi sàcc yi warkat yi agresseurs yi bandi yi tuxkatu yàmbaay reykat yi lii dal Aziz Dabala dal na artiste yu ne waykat bi gën a mag ci Sénégal bëgguma tudd tur parce que ay duulkat ngeen dañ may duulali toog na mu ne jamono yi may woy musique nangam fekk nañ ma sama kër bëggoon maa rey te ki ko def góor la xaritam la pour moom foog na ni kii yor na lu dul jeex waykat bu mag bi dëkk Pikine lan moo ko génne ginnaaw raay dan ko fekk këram di ko agressé bëggoon koo rey mu génn ginnaaw raay waykat bi dëkk ginnaaw raay donc soo siiwee nekk artiste mbaa nga nekk waykat wala nga nekk fecckat wala nga nekk musicien ñi lay fréquenté dañuy foog ne jeexle woo dara
ñi lay fréquenté dañuy foog ne jéexle woo dara dañuy ñëw sa kër chaque jour toujours que jeefe dañ naan salaamaaleykum sa biir kër di lekk si te war na rek la ñuy def mën nañoo lekk ndëpp lu tas mën nañoo lekk gàmm gu tas war na rek la ñuy def xale yu góor yi tëdd ki sa fauteuil yi di doxat di xarang xoox duus bi nag dañ koy day yu dëgër yu ñuul yoo xam ne la ñuy day sa kër gi ba boo ko folosee day bi bu ndox mi ñëwee day bi danaan ndox mi puusal du ma dem dayu góor noonu lay dëgëree wow dama ne bàyyi leen xale yu góor yi ngeen di jël di xaritoo ak ñoom yéen artistes yi fecckat yi muy fecckat bu góor fecckat bu jigéen fecckat bu waykat bu góor waykat bu jigéen xaritoo wala ak fecckat bu jigéen wala nga am xarit bu jigéen bu dee góor la su nekkul fecckat nekkul waykat bul xaritoog moom waaye ana man ana yow ngay góor xalaas tigi rigi duma xaritoog yow parce que bandi nga ay wuyu leen kii ñu ne ñoo ko jàpp man de gëmaguma weddiwuma it waaye gëmaguma parce que dik waxagul waaw maaray Aziz dama dem soxla paasu màggal ma dem di ko ñaan xaalis après ma yóbbaale paaka ma rey ko ma dem wax sama benn xarit ne ko rey naa nit man loolu daanelu ma trop facile c'est trop facile waaw weddiwu ma nag ni mën na ne c'est trop facile mais weddiwu ma ni mën na ne c'est trop facile maa ko rey waxoo lan moo tax nga rey ko paasu màggal laa dem di ko ko ñaan joxuma mu ki mani c'est trop facile motif bi tax nga rey Aziz yow du paasu màggal su dee yaa ko rey li nga wax dëgg la motif bi tax nga rey Aziz du paasu màggal waaye ba tey déggooguma lu ma convaincre man je suis très intelligent man bokkuma ak sénégalais yi dof yi Fouta Tampi bëggumaa jël kenn waaye comme que yaa ngi insisté waxal benn 2 minutes dama lay wàccewaat sama xarit bi ay bandi la Nabou Leye arrêté nañ ko waaw Nabou Leye buñ ko arrêté c'est possible arrêté nañ ko léegi moom it waa déglu ma Nabou Leye suñ ko arrêté c'est possible mais man ba keroog verdict bay feeñ gëw ma ne Nabou Leye bokk na ci ñi rey Aziz Dabala arrêté nañ ko de déggoo ma de mën nañ ko arrêté c'est normal ñu jàpp Nabou Leye indi ko teg ko parce que Nabou Leye moo nekkoon ci crime de chaîne bi fekk nañ ko fa déggoo ma de waaw Nabou Leye mën nañ mani déglu ma déglu mu ngi nii déglu Coro Mandela moo ko dugal léegi parce que ki nga xam ne moom yow bàyyi ma journaliste yi nga xam ne Coro Mandela non ah man pour man waa dig nga may wax Coro Mandela Coro Sédar Senghor laa yemale Coro Mandela Coro Sédar Senghor yow tamit yow pour man ay pour dig yow man pour man dig nga may nampal si nga may nampal Coro Mandela kon bàyyi ma wàcc continuer chéri defaatal demande léegi maman chéri yow dama la bëgg yow doo noonu ñëwal nampalaat ma Coro Mandela ki Coro Sédar Senghor ki Coro Mitterrand yow ma nampaloo ma dig nga may nampal Coro Mandela mu yéen Coro Mandela du moom lañ fi jàppoon ci kaso bi mu wasinee fa mu yéen Coro Mandela Fouta Tampi sama xaritu xol bi lii xaw ma fu nit di amee jàmm ci àdduna dama tiit man Nabou Leye su ko dig jàpp see war naa mën a ne is possible frère Aziz Dabala bi su ko dig jàpp see war naa mën a ne c'est possible Nabou Leye war naa mën a nekk garde à vue is possible parce que dañuy enquête tey lan moo leer ni booy bi nga xam ne jàpp nañ ko tey jëlee ko Touba mën na ñëw mu ne Nabou Leye moo ma sant ne ma rayal kii parce que nit ñi ay duulkat lañu sénégalais mën na ñëw tey bañ a diig moom kese mu ne comme que ñi ñaa ngi naan Nabou Leye xaaral ma boole ci Nabou Leye pour nga xam ne cas bi ñu focus ci Nabou Leye ba ñu focus ci man
li ma xamal sénégalais ci mën a sos ragalu nu yàlla ragalu nu yonent bi ku mën a rey Aziz Dabala fekk ko jam ko lu mat fukki paaka fekk waale jam ko lu mat fukki paaka mën ngaa fekk Nabou Leye parce que ci suba ba léegi yaa ngi dégg ba coow li commencé ba tey yaa ngi dégg ku ne di taal live naan Nabou Leye Ndey Coro xaw ma lëmbalkat ba Ndey Yirim boogaa mani tey mën nañu jàpp nit fekk kookoo rey ñu ne ko lan moo la def loolu lii mu ne Nabou Leye moo ma ko sant te fekk Nabou Leye sant ko fu Nabou Leye di mucce fan la Nabou Leye di mucce mais man Sangoné Birame Jigéen barke alxuraanu karim man ba fi neew ma nag deful kenn duma duulal neew ma Nabou Leye deful de parce que fekkeewu ma mais man gëw ma ne Nabou Leye day rey Aziz Dabala am na yoo xam ne boo xoolee nit ki di nga xam ne kii capable lii yow tamit Nabou Leye sañ naa rey Aziz Dabala Nabou Leye bés bu reyee Aziz Dabala man lelli copparetam bi Nabou Leye kon ma def taatu neen ci dugg seen TikTok bi Nabou Leye ay laa ilaaha man bu dig génnoon sax dig su génnoon ne Nabou Leye moo rey Aziz Dabala def discours duma ko gëm tant que Nabou Leye taalul gémminam jaar ci réconciliation des faits muuru def kaala ñu ne ko noo reyee Aziz mu naan nii laa def maa yónnee maa nangam ci lay soog a gëm ne Naboo def waaye ay Nabou la ñu jàpp Nabou la ñu arrêté wax nañ Nabou nangam gëmaguma ko am naa ci droit man mbaaye kan mooma moom maa tey gëwma loolu réconciliation des faits tant que amul man duma gëm nañ waxante dëgg Soda Samb nga ne loo kii Soda waxal gaaw 2 minutes